الهلال زائر وذرنا شرنا اهلا به من زائر يا بشرى لقد منا المنى بذا الهلال زائر وذرنا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته مبوك جولي نغي لن نودي لن زيار دين بالاق den balax bu baaxa baax sen bokk Omar Diop bu tewé walo mo ñëwaat ak yeen ba tay comme ni ngeen ko xamé rek ci ziaru ci Adama Bagay édition 2024 mu nekk le 17 ak le 18 tay nak le 17 bi dinañ leen dektal li nga xamanteni moy ziar bi nga xamanteni wa ci laban am nañ ko and ko daayira yop yi nga xamanteni fa tabarakallah ñew nañ ci ki nga xamanteni moy ziar bi ñu ñew ci kanamu khalife bi Cheikh Mamadou Adama Bagay diko ñaanal yalla yalla yagal ay fanam lool té wéral ko ba tabarakallah sunu khaliqin ñu dalal nga xamanteni moy daayré mom Cheikhno ba tabarakallah daayré jotali seen ay cadre jotali seen ay yéene jotali tamit seen ñaan ci kanamu khalifa bi kon cadre yoy mom lañ leen di dektal rek indi ak image yoy mom lañ leen di won inshallah taala di leen wax rek ne yeen nga and ak seen mbokk Omar Diop ci xamanteni moy seen chaîne TV walo di leen ñaan rek ngeen di abonner ci chaîne bi di press code notification inshallah taala kon mbokk yi dañ leen di tektal li nga xamanteni rek moy cadre yi nga xamanteni jëlé nañ ko fi ci ziar bi nga xamanteni daayira yi xamay and nañu ak Thialawane ñew ci xali ci kanamu khalife bi téwal seen ziar téwal seen yéene fa tabarakallah sunu khaliqin kon mbokk yi ñi ngi leen di ñaan rek inshallah taala ngeen top seen chaîne TV walo xamne inshallah ziar bi lepp lo xamé aduna ci dañ leen ko andil ñu and ak yeen inshallah ngon ci hadra bi guddi gi ñu and ak yeen ci gambi gi suba nak muy cérémonie officielle mo and ak ziar bi fa tabarakallah lepp nak ci chaîne TV walo inshallah taala lepp dina jaar ci yoon ngeen ñaan kon mbokk yi ñu tektal leen image yi nga xamne mom lañ jëlé won ta ci ziaru daayira yi jeri ngeen jox amin wa fi yaj'alu ala khariyudan biha wa qama yumshi ya kushidat al alamin wa salliyan ya ilahi wa jiziyan abadan wallahi anna muhammadana محتار في القدام إن الخزاعة ما زال يقول إلى أن جاه سيونه لي ذن قاتب الكرم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا والله أن محمدنا محتار في القدام هب وقد نال من تزني أني آمن أبناء أينينا أحمارا لقومهم أمرنا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا والله أن محمدنا محتار في القدام وكان ساسان أوصاب مرديئها لك أبت الله جل الله ذو الكرم أمدن وصليا يا إلهي واجزيا أبدا دفلني أن محمدنا محتار في القدام دعنا لك أبت الله لك أبت الله لك أبت الله جل الله ذو الكرم وكعبات الله عبات الله لك عبات الله عبات الله لك عبات الله جل الله نيان تي يالا اك يونتبي سيدي الشيخ احمد التجاني رضي الله تعالى عنه
jotaay bu melni ñu yag ko amal ci kër gi yalla bayil ñu fi sunu khalifa sunu wasila sunu lepp di alhaji cheikh mohammedou adama gay ibnul khalifa alhaji cheikh adama gay barakallahu izamahu di ñaan ñu yag ko fekk fi yalla may ko wir ak katan may ko fan yu gudd and ak wer gu yaram sayyidi cheikh mohammedou adama gay ci kaddu mbolam wa ñang indi fuñu mën ti joggé la siyama ci kaddu chalawan inshallah dinañ ci jox ñi nga xamni ñom lañ ci tan ku ci neesan ci ay kaddu ndax jotaay bi bañu gudd wa mënu ñu ko won ñak def rek waye il faut ñu sanni ay kaddu li jif dal ñi lay nuyu di la ziyara di la feddeli kolore ak talibako di besalatu sunu hablal mawaddati hablal wasila mana jëm ci yow xamal la ni toujours ñu ngi sa gannaaw ñu ngi sa souf ñu ngi ci sa boom insha allah ila ma nihaya ila ma la nihaya di la nuyu di la ziyara di la ndokkel ci bis bi nga xamni mom liñ jaglél sa way juru teddawa di maulana alhaji adama gay yanna ko yalla doli leer tass ñu ci barkem wa bala kaddu gi sore ñi jox suñu mak demba sek yeen mbolomi no ngi leen nuyu ku ci nek turam ak santam de leen bismu ci dekk bi ñew ngeen ci fa ngeen bok fiñ le bëggoon gis mbolem fofu nit joge won ci bor yi yob ñing la bismu ngey dal ak yam dugeenun ko bismillahi arrahmani arrahim yannun ko terminer alhamdulillahi rabbil alamin ba lolou passé nak mu ngi mel na ndigal la rek ñu doko dé dili xam lo ni ma ngi wax ci turu ñetti chef du village chef du village soku jamal ak ñanga edi ño fi nek ño bokka ndey ño bokka bay motax nekkuñu fi ma tew fi ci seen taxaway ñom ñop de gërem julliin ñop ba teer ci wa chalawan seen taxaway yan nako yalla guddal yan nañ ko dihati yi deewoni deewon naka probole naka programme dekk bi nak nongi bare yuñ soxla nongi bare kat yi ñu dig yi ñi dinañ nako dihal yek segul way non ko yaakar surtout ma courant bi ak ndox mi amna yi ñu fi wax ni dinañ nako dihal amna ñi fi jot ñew sax bunu won le sunay mbedd ak fuñ bëgg ñu dihé ko ci quartier yi nga xam yi xamuñu naka directeur Sénélec Alhaji Malik Diop waxtaan noonun ci même buñ démé CLD wax na ni lob dinañ ko déba sobé la ñanga édi ak soku jamal dinañ ko dihal courant ba nga xamni dootu manké wayé nak comme ci ziyari nun djum bir dekk bi mo de priorité à cause du ziyare bi motax ñu défar mbeddi bir dekk bi amna mbedday bari yu amul hon bu ngey ko sélo am nañ installation biñ di hon bu ngey ko séto modifié niñ ci yu bari ndax bu jëk mendo mengo hut kon ak nu war mel waye légui kam alhamdullilah mbiri ndox amna ñu ñew buñ wul lesu nay mbedd ak fuñ bëgg mu dem yob non ko yaakar ñewugut waangi non ko yaakar noongi sakku ñaan biñ ci daan dey ñaan bu ko yalla da yombalé nak suñu tertu walu jëri ye mang fu bëgg nu ñu jimbar ci fulla ndax xam liñ fa mësa dé deggal noko mom waye ba féké déxunu ci dara
nguur dafa bare doole bu fekke xamna xew xew biñu xewle biñu fa bëgg dé rek tanka di wuñu fa dara mënu téré ñu dé ko ko ndax nok ñom yëm noko bok kan nak ma ngi leena ñaax la commencé ci ñi ci Dakar ba ci tukki kedi ni ci mayanté xel nu jëm ko dé à nord ba nga xamni ni ru na ni dëkk la ndon ci odaw waye nak xamna la nga xamni di legine nun sunay loxo xaguñu ci sunay tank xaguñu ci paru kayit yi il faut ngey dimbalenu ci paru lotisiko il faut ngey dimbalenu ci lolou nong le ko ñaax de le ko fatalil xamna ni sax ci xelang ci waye ale sago comme jox ngeenu nun wax il faut nu fatalew naka mbiri tol ciap dehar lu ngey ci lol kene ka dene ci dolem waye batay xewbuñu waye batay yokale ka mu dole tank japp ko ci loxo ma nga desetaw dehar lu ngey tigi de nge effort tigi waye batay no ngi leena ñaan kopaka ka yalla man lokati mu yokka rek ndax tol bi luñ ko bayul li no ngi xame jafé jafé yi bare commencé ci jurgi ba ci nit ñi ndax tol bi dañ doni reuyut waye tol bi le toute façon sokandi won na fi la bare kan nak non le de ñaan ngi jappalenu ci da ñaan yalla nak naka sun khalifa bi momet mu ngi ci deherlu lol da ñaan yalla rek mom no ngi ñaan yalla rek yanna yalla guddal ba kanam ba yalla guddale ba kanam rek lob dafa bax waaw mu ngi melna li moda lam ci bëggoon wax ma ngi leer gërëm de le sant yann yalla may deedu ko ay deewoni deewon atullahi wa barakatu nuyu ni ñu leen ziaré leen di balu haq jekki kaddu nak ci turu suñu njit fele mo cheikh mohamed amadou ndjay ci turam lay wax yalla dafa dogal dafa joko man ci fane yi mune ma yene ngi dem way mo dis man ma ngi lay ñaan nga gettali serigne bi sédel ko bu cierno adi laqo mu ñewon fa wo wañanga yépp ñi lay présenté won jok tuag ak mom mu lay fi ku fi seen kelifa wootu cierno adam wootu ko mom te mbolam dakaru ñi ko ya mom kaddu gi mu ko bak cierno mamadou amadou ndjay moy seen mak képp ku fi am dara lu moy wax moy xewxew jamm moy safañ na joko ci mo amadou ndjay mu gess ni mamadou ousmane diagne ak imam habib ngeen koy jappalé mu ni seen bi nga lay sédel ni xolam sédd na ci wa ñanga édi yépp ñu mu and dëkk fofu ci Dakar ak liku wër lépp lu fa xew ñang koy yëgal bu téwé baxna bu téwul jox kaddu mamadou ousmane diagne wala imam habib sow ñang koy rafetal way amul ko tosal ñepp ko jox ciir té lo réni ci mom lool kaddu gi nga ndénkañ bobu matal nañ ko mu sekk mang koy mel ko sédel nak ni xolam sédd na ci wañang fofu ñu medical fofu ni kaddu yoy joko nak man diñ ko wax ci imam hamid sow difena wax ko imam hamid sow ma ngi santé ñepp di gërem ñepp ñu fi dikal fofu ci Dakar ni xolam sédd na ci ñoom téral nañ ko magal nañ ko jox nañ ko place biñ ko war jox ndax yow ak ndax kelifa ga ci mu ci radama di ñaan nga ñaanal leen yalla yalla saxal leen dolel leen ñeeki nak kaddu nak ci turam nak ñew nak ak ci mbolu ni nga daan ñewé di yekati kaddu ci turu cialawan COD ak turu daaira yépp nak tabarakallah ñu xamni joggé ni fofa ak fañ joggé ci gox goxadi ñew ziaré ci la manam bu joge Dakar jaar ties piwawa nak liko weur wacc richa tol dagana podor ba yeksi bo deme ci national numéro 1 defna mo jaar mbour yubale jurbel kaulakh batamba kunda ba ke dugu ñepp déplacer nañ ñew nañ joxe sen ziara suka sakanam yesel sen jebel ak sen
ko lati sen taaliq ci yow di ñaan nak di la ñaanal yenn yalla woyefal sa yenn bi dis na way bu ko yalla woyefe mo yof toy xamane xenn ndax wax di yalla temps bi ak li xew xew bi mo tax du meuna gudd way kaddu du meuna ñak ñu jottal kaddu yoyu legi na bu ko defé nak ak mbollem daayira yi ni ngi dan waxé ñan dan ñayen pendaw wacce gedde njum be it ak diwan yep nak tuligal li soko jamal li ko wër ñepp ñew nañ jebul sa kanam de le ziaré joxe sen ziaré di sakku ñaan di sakku ñeegal nak fa tabarakallah di ñaan yalla katanal la yenn yalla way fal yenn bi jaay rasulillah ñaan yi ngay ñaan ñang koy gis ma sha Allah xamni ku ñu won daaw xamni reen amna lu yokku daaw mo upp daaw jeeg reen upp na daaw tene ci kenam la jëm ñaan yoy ñu ci jot yanna yanna ko yalla yok waaw manam talib ñu dem ci sa papa ñang koy gëna fédali ci yow yanna yalla degeural la xamna nak kum tabi xëna xamna ñu teungu fi rek kon nak lepp nak lu ci manké ci man mi la ndax ma matadi ak man ma wax waye mo amadou ndjay bu do mom xeyna bu jëm kaddu wax la ko upp waye nak tabarakallah li ci manké man la ma ngi balu haq assalamu alaykum warahmatullah al hadji hadi jey yanna ko yalla yeureum te doli ko leer ba nga xamé ni mo yoron kaddu gi num ko don doxale batay cheru mo amadou ndjay mi nga xamni mo fa wutu tay non la ko doxale al hadji dan na wax ni mad ousmane diagne mi cheena hamidou sow fu ngeen tew suma fa tewu te doxal len ci dundam non ni ko don doxale ci walu diine walu islam mo non nako doxale won bu tewé mad ousmane mi wala hamidou sow wala sa man mi mune bu ngeen ñewé rek suma ñewu te doxal len ganaw lolu yalla jeulek fu yanako yalla yeenam te jegal ko nga ñew fa tanal ñu sunu mak sunu xarit sunu wayjur ba legi mudi mamadou amadou ndjay yalla nako yalla may wir waaw nekkur ko barakatan lol nekkur ko bare wir motax yi ci bare muy wute naka ko cierna hadi don doxale mom tamit legi non la doxale buñu tewé ci mbolo l'islam da jël kaddu jox ko mo ousmane wala mu jox ko cierna hamid sow nu rafetal ko ba legi non lay doxé ba legi tamit fuñu waxé rek ci kaddu lu ñu waxé waaw man ousmane mi don wax ci kaddu mamadou amadou ndjay na don waxé ci ndigal ba nga joxe won ba legui wañang yoom ñing ci sapp bortu ci gënaawam doxal walu l'islam fofu kon nak ñing lay sakku ñaan nga doli ñaan yalla yok deggo bi jappante bi ak topante bi ma sha Allah fa tabarakallah li nga xamni mo dal ci nit ñi nak muy tiss wi faté wuñu ko tutaluñu ko ana dafa xamni dafa melni dafa mbir mo xamni mënul ñak rek il faut nit ñi buñ ñëwé ñu bolo wañang yi di joggé fuñu mënti joggé yépp ñu dajulo ci sa kanam waxtan ak yow safanto ak yow sakula ñaan ci seeni soxla sakula ñaan ci seeni yitte soxla yi bari ni lol ma sha Allah ñop ku nekk amna li nga xamni mom nga indi ci sa soxla yi bop ak soxla yi ñu la denk ak yi ñu la yobante ma ngi sakku ñaan bu ngeen de bu leen fatte ci ñaan motax ñop bu fi ñew ñu jakkal tok ci sa kanam mana jebelu yeesel talibagu yeesel tiefel yo fe yeesel mbok mana rafetal nga def ñaan nak li nga ñaanon daw danaka lepp yalla duma wax ni yop ni yalla nanguna waye danaka li ci upp ko yalla nanguna ko ndax ren mo gën daw mo upp daw wa kon nak nga doli ñaan rek ñaan du doy la yasamul insan wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mbokki julit yi wa ñanga wa cialawan nuyu ñu leen di leen ziyara di len balu ak ñen ñep nak ñu boole suñu kaddu di nuyu suñu khalifa suñu njit ki ñu doylo ki ñu yaakar di ñaan yalla yagal ko fi ñewon nañ ay at yi jitu tok sa kanam nga ñaanal ñu gis delu seti nañ
njabot gep nak gor jigen mak ak ndaw ñi fanan diéwo ci dëkk bi ak ñi xamni biti dëkk bi lañu nek ba ci biti rew sax togaat sa kanam di ñaan ci sa barké bay ak ñi mu yaakar nga ñaanal ñu jamm sutura wer werle natangé yaatulé ak mucc gor ga dan wax diiné samma ubbi yan nan ko yalla defal liñ lu ñaanalon lu ci bari tek nañ ci suñu bëtt waye soxla du jeex ñi fi nek amna ci ñoom nek ci waaj di jang nga ñaanal leen amna ñu bëgg tukki nga ñaanal leen am nga ñu bëgg sey nga ñaanal leen amna ñu bëgg doom nga ñaanal leen amna ñu bëgg wër nga ñaanal leen amna ñu bëgg mucc nga ñaanal leen ñaanal ñepp nak diiné samma ubbi yan ñu yalla saxal ci diiné ji yan ñu yalla samma yan ñu yalla ubbi chef du village dégg nañ li nga wax mënu ñu dugg ci faram faccé waye xam nañ ni tay ji li doon seen soxla moy soxla cialawan bu ko doole maye matale ko amut lu ngeen di xecc rek ci cialawan jappu ci lu ci cialawan defut doole ko mayewul wala pexe moko mayewul gis nga li nga santone ñi ci bare say morom lañu ñi ngi ci de bay seen war ya ne won association wala développement amul à la traite demu ñu à la traite ñi ngi dajé ñi ngi waxtaan ñi ngi jëf diko jaarale ci cialawan ci bugu ñu kën dégg ko sax tay ji yalla dimbalé nañu daw juromi bius lañu indi yo xamné ci njabot gi la génné ren jurom ñaari bius lañu engagé jurom ben yu joggé Dakar yo xamné talibé yi ñoo ci dugg ak ben bo xamanteni docteur yi ñoo ci nek mu jurom ñaari bius bokkat ak bius bi joggé mbour bokkat ak wa thiès bokut ak tiwawon bokut ak kedugu ak ñi ci dess nga yok ñaan gi rek yok ñaax bi ñi taxawul xam nañ seen bop ko njabotam taxawul xam na bopam xam na njabotam na lay ñaax ñu japp ci ñi nga xam ni demba ño soson cialawan jité cialawan ba tay jox ko xalé yi ñom ñep retraité nañ xalé yi sax am ci ñom ñu commencé retraité mais ñoñu tay ji buñu mëne di tétéro indi ni ay bus sé loxo bo tax xalé yi buñu dugulé defuñu ni ñom seen loxo bobu bu daké rek liñuy wax fi fay dak donc ni gor gëna gor gor lu ci lool tank nak soxla dëkk bi moy suñu soxla moy ci électricité bi muy ci ndox mi muy ci tolu ceeb bi muy ci pom bi muy ci yoon yi muy ci marché muy ci école muy ci leneen dañ am jotaay yo xamanteni dañ ko amalat gën ci waxtaan xamni rek no bokk suñu lepp serigne bi sa ñaan doy nañu sa wax doy nañu sa waré doy nañu dañ lay dello kaddu gi rek nga ñaanal mbolam nepp nga ñaanal mbomi nak yenn yalla yok
yalla yalla sutural ñun lañ lay ñaanal moy yalla yalla guddal yalla yalla guddal nga yag lu jité nu yag top sa ginaaw amunu ci ben xel ñaar bo ñu yagge jité ci kanam rek ñun jëm yalla yalla woyefal yeen bi waxin la ba xamna ni woy bi yo ñi la jappalé yeen bi ñoñu duñ la tek la dis ñun nono yi mo la yaakar ni dis na ci yow disut yow parce que ñi la ko jappalé neeku ñuy yalla ñi la yag jappalé e ngeen bal mak comme mbir mi ni la démé ñu ñaan la li ñi xamanteni jitu ji nañ rawati nak suñu dom rakka jarbat biko def tay li mënul won ñak rek waye bu doon lu mëna ñak ñi ñepp fofu lañuy tassé défé ko fofu waye batay mbir mi ben la sëriñ bi dina joxé ñaan ñu yok ci liñ ko doon ñaan ñaanal nañ ko ba paré waye dañ ko yok inshallah ngeen bal mak nak yonent neexut yenn say nga uppal yenn say nga mankel bu wax ji baxé alhamdullilah bu démé nenen nit ngeen bal mak rek xamné man ma doyut jar ngeen jëf وعارف بالله محيص سنتي جمع درجي في جمعي في الفطور معظم القلب لله في الفيل جمع درجي يا شيخ يا جمع درجي لقد زرناك في ذا اليوم زور احبتي مراجل رمون يجرنا رمقي يا صاحب الخلق ذا العلم ذا العرفان يا الخلافة جرنا دمقي أصدت لما جيت كل أمورنا والكل يذكر سعيكم بمرؤتي جرنا دمقي إصلاح ذات البين من عاداتكم أكرم بيك أكرم بيك وصب جرنا دمقي يا شيخنا سباي يا جرنا دمقي لقد زرناك في ذا اليوم زور أحبتي وإذا أتيت فزره من قبل أزم قدره وعارف بالله محي سنتي جرنا دمقي يا صاحب الخلق الجميل زيارة ذا العلم zal irfan ya la khilafati mashallah mashallah demba jarama sona nako o yedi ko yani ngi mon duwa o min ngi mon ya ko di sakku ci yeen ñaan ak di sakku ci yeen jegal da ñaago to bangal allah di ñaan ci walu yalla reke tay do wuri kat kon duñu ko def ne min jaxata ay mak kon duñu degg ben kaddu ñanga di len ko waxal enen ne haadi ñitten ko bam tuddu wuro ko waye ñun tamit ginaaw ba yalla nga def ñu bëgg yëkëti dëkk bi ene fo yalla wurté ne hen ñun ñepp yenn ñu yalla xir ci nekk ben mënu suka be yalla rukk mu taw goré mën fa way jëttu de ka né xalé yi yenn leen yalla may ba mu yaatu fekk ku né mëna jël bis nit ñi dugg ci ñew kala alla rukk mën xadi perné ñun ba dir doon yalla may leen xol li gën ko mëna jëfé alla rukki won yalla may na len yo allah ko berde de waye xol bi nga xamni moy jëf yan nañu ko yalla may yo allah ko berde de yan nañu yalla may xol yi berde men ne seddal ngeen sunu xol yo allah bu mu berde men yan na yalla seddal seeni xol sun dañi tan min beltor ne bu ngeen amé rek ñu contane sun basi min beltor taw bu ngeen ñaké rek dañuy xamni ñun ño ñak kala ko dañ do ko ñangatan wiyete ne kep ku fi am ci doomanu ñanga ñanga lañuy wax kala naf do ko ñangatan wiyete kep ki ci jariñ même bu doon fenen dañuy wax ñanga rek dañ du mbudu ma la mbudu foko goor bu am deram ak ku amul deram ben lañ ci kon yo Allah rokene na fofu waye yan nañu yalla may ñun ñepp yo Allah rokene na fofu yan nañu yalla may ona rew be yo Allah ko resse ne soxna yi nga xamni seyñu yan na len yalla yombalal sey yu bax ben sa be yo Allah ñim lu dess ñi nek ci sey yan na len yalla saxal ci seen sey darto bi liggey yo Allah rukku ñi wut liggey yan na len yalla may tanni bi yo Allah reen
ñu tukki yanna yalla ubbi buntu ba sax yi mu samaleen cielan yalla ko cielal kep ko wer yanna ko yalla defal jam yo allah den liggey ciew yanna ñi yalla ubbil buntu liggey ba mu yaatu ka nek xati yo allah ba den berde wotere yalla def ñu nek ben xol den nañu ndira ñu deggo den kal ñuy waxtaan kala ko nodda lepp lu ñu wote ene fo noto def ñu ñepp ñu ande wuy yalla walay no noter def yanna ñi yalla dimbal ci ñu woyo sen noti ma tan buñu wuyo rek sen noseri ma alla tan ñu wuyo ngir yalla fo ma jatt lepp moy bax dim no leen duwa non kon ñi ngi ñaan kan ko jaado yalla ma jatt mom mi dem yanna yalla bax ci mom sa yow do o hande buñu gisee tay enen joodi enen kala ñu tok di wax ma dan ci cheikh hamidou ne xamna ni cheikh hamidou mi ronki halde hay kongol taw yekati ben kat sa ni hi ne bo yare ni a wonde makko ngand ak mom bo mawne yesama magga ci say loxo son alla itti dum koko bu ko yalla jele waay hay dara de mono dara ci li yalla def kon kongolo waay jettu waye kartu do ko meuna wax non yo alla ken jab yalla len fop kon yanna ni yalla may ñu gem yalla o do haaju ko haaju alla yi soxla soxla bi yalla la o do program ko program ken bal ñu ak wax di ne program bi am programu yalla la yalla rekene muñir den yanna ñu yalla may xol muñ ya bay ngoy bay yaay dar color pokat bi yalla rekene muñir den ne yanna ñu yalla may xol muñ yonne eden duwo legi ñu ñaan ay dagana nak ne sunu mbokk wa dagana yalla yo majere yanna len yalla fay mbax on ndari mena bamon red sunu nen taxaw ngeen nu sen wajur don taxawé bamon so tawisi dum don ara gamul ne sen papa buñu newon bobu gamu ñi ngi ñew wa dara so kay taxaw kala ko dañu wa halka hen alal tuko yalla jox mu def ci onon ni son ñim ci ni ma bamon njabot gi buñu ñewé topando sen papa wala sen mam tawis ala yidu nay lolou du keman hande yonta ko umar muné tay umar la fa yalla def hande yonta ko umar tay umar la fa yalla def yalla rukuma cielal kon yalla may wer ballowa ki di dimbalé mujjinowa ki di baxal yonowa ki di rafetal ko aliou ness muné aliou ness la hande aliou waye tay aliou konta take duñu ko konté yesu umar dafte umar mom moy nek magdi mom mo jité umar tan woni do umar mo fa ne kon non ko woni ko suko moj waye mom aliou tamé mu nek xalé bu bax kala ko ma fi lepp li nga xamné umar kor nak ko da sa du mu da di diri onone yalla bam ton yeen tamé yanna len yalla yekati de xawre den doy mu wuri ne la rekene hawru de mu yanna may ñun ñu téwé fi dewal tawé na fa len beedi fekk ñun ñepp ñi di yok ene fa len beedi di ñun ñepp ñi di yok yalla bede diine wo yanna ñu yalla yok nak ci diine ji saana ni ñanga buñu dege ñanga saana ni janga ñanga buñu dege ñanga saana ni ñanga buñu dege ñanga ku diine wo tax diine ji dem motax ñu naan ñanga ku diine tan diine ji dem mom lañ leen xame su diine alal diine bu fekkon amu fi ñanga wone halata kon ñanga ken du ko tuddu so innama diine buñu neena diine ilay tanrabe ci maam ya ilay samba jawgay en ci samba jawgay ñom ha are cheno demba ba ñew ci cheno demba ñoo ha are sera bi heddi ba ci serign yi mujji yi ko te dugal lepp di tera ngay diine ko gandal sa nafi xam xam rek lañ leen xame won laabal diine ji laabal ak set wadina saha ndax te togon na tang enen ñanga ñanga diwano fof dereb bi yeb kalandaro awdi kep kuy wutiw di awdi mujji di wutiw bu baax en arab fi ngay ñew wut ci ko fi dum non dum no wax Allah ci yu ba bu ñu doon wut ci fi yalla bu ko yalla dindi wuro bo na jeya ne dekk bi yalla def na mu bokk ci bu adibe waaw de qur'an ñi dekk man alquran ci berabi diwano xey de ci berabi yalla seddon na len ko dum Allah lu kibe yalla mo len ko seddon gandali nundal xam xam ak mandute e label ak set Allah lu kibe yalla mayon na len ko ko Allah rukuno be ko non li yalla mayon magni wota Allah itu dum do lolu yalla bu ko fi yalla dindi yo wota Allah itu dum yalla bu ko fi yalla dindi wota Allah itu dum yalla bu ko fi yalla dindi me meedi yewtude ko cerno julde dial ne masna waxtan ak ben serigne bu ñu nan cerno julde dial to kay hayde to
dëkk bi ñu naan kaay di cierna aman neena baado ci daara cierna aman neene o yuma sa njaay daam bi mako ñu ne ko yow mi fan nga bokk mu ne ko ñangay di mu ne waawi qur'aan mu ne ñi man al qur'aan o yumi na ñi ñalaw ma koor mu ne degg na benn bes bi bi ci bi te du bokkar jey bu ñu naan cierna no bokkar jey waawi qur'aan man na al qur'aan ndaw mi ma daal di xey man cierno juulde yaade son dem ci mom ñal momi jirgaat man ñe yendo ak mom yendo di bitt lu mu xam xamam e kamar al qur'an ak li nga xamni moy atep al qur'an ha takusan ba takusan jot oui be tayu ay waawi mu ne man de li ma ñewon set ci yow fekkanaani mokal nga ko mi tayu don fekkanaani mokal nga ko mi ne makoy allah mu ne mom ak cierno juulde yalla e cierna man neene ak cierna man neene e yimbe seen ak tuuti ci nit ñi fa newon mu ne garme yaade mu ne bu mo deme ba ngon ma bëgg kon munema hebo anne yow tamit xaaral ma tontu la ko don non waat muné fofa la yem o yow tane ko heddi wey ci lu dess dum non yalla walu kon yenna yalla dimbalé onon suuga benen jangé ba xalé yi jangaleen ngeen man école on jangi on ba né école jang ngeen man ngeen yalla wasen barke yenna yalla def barke ci li ngeen xam jango bi qur'an jangé ba yi di jang alquran nañu jang ñu man ba wé kabargal man atté alquran kallu ya ñanga fepp fuñu waxé ñanga ena anda xam nañu len kalu ya ñanga fuñu né ñanga ena anda xam nañ leen dum non lol ko don bar yeena ngi wër ko don barna yeena ngi wër on dañi am ngeen ko mo be dañan li mam ñi amul won yo na kon fandi yenn leen yalla may ngeen mur lop dum non leen ban duwa kon ñu def ñaan sa bu hay dum do ndax té même li won ba du fon la ba den quran amna ñaari xalé yu ci waro na wër o heen gor kenn ci wala heen di def ba ñam ñaar ñepp di bend man jaay barna set man jaay mom mo leen di wërlo min jew ci non neñu nemme ku set ko bi barka indir li ñi wër ci biir atte ziar yi su boy yi bu deme ba yag yimbe be kirata nit ñi duñu fiir ci jang bi godu fop ku ne yo baro jom gal nañ ko delo wa ci seeni keer way jur mu wéré fa ben defto don ñu daal di reftu fofu ma ci ma heddi be kir ndax ñeneen ñi mëna fiir am li def kaldu me cher mak ne mu waxtana sen serign mi mi ko debe yendi mo ne gis gis bi de lama yalla won ci tabi kala bardo kep ki yer yo rastu galle mum na den ko delo sen keur mo ne kon lolou nak matima yimbe souf ndax mu ne sabar ci jang jafo don non gen tegal ñu ba nga jodi duwa wonon mo ne waye ñaan di mami duwo seeda dina ñaan tuti ko mi tuti waye dina jox bam men sunu papa mawdu men sunu mak ay su ko tuubi même bu doni ak minen kecim ñoko mak Ahmad Ousmane o Mohamed Ousmane mi minen kecim mu ne ñoko mak ko no non waye kan ko cierno adam mom ak cierno adam kan bi tullu di ño tollo kan bi tullu di ño tollo yo do mu ñaan minen won bi do ko cierno adam mu ne ñun ni fi ne suñu wajur la bi baba amadou may nani mu ne do mo atena amadou may mi ngi ni baba mako papam la no wëndiri baba nu mo nekké sama papa non do kon nak mu ñaan nak ñu jokki duwa won du nañ motali ñaan di wala wala ala kala fe wa sala ay ma sha Allah tabarakallah kon nak jotaay bi ñu yemalé ko fi ñu nangu ñaan kilifa yi ñaanal ni ñu fatali rek suñu mbokki wa dagane yi ci kaddu wa chalawan ñu ngi leen di gëreum leen sante di leen ñaanal ndax gis nañ ni ren mbolo bi numu bare ak delegation yi nakuñ bare ak kar yi nakuñ mer fess ay nit yeb ñom ñep dañu lek naan dara manki wul waaw ñom ñep ma sha Allah taxway bi rafen na jek na lepp dara manki wul ñu leen di sante di leen gëreum ci koddu chalawan cheikh cheikh baba gay mana cheikh hamid so xamna ni xol bi mo fess motax jëlu fi gadd ñu leen di ñaanal baaxa baax leen yalla ngey yag ko taxawé insha Allah cheikh mudou soumane ko nak ndigal la ndigal nak jeffe rek fa tabarakal nima ko waxe ku ne jang fatiha jang salat al fatihi jang surat al ikhlas fuk yon ak ben fa yon yi ne ko suñu set bi jidi wacc liggey moy alu baba njay yen nako mak yene mel teru yalla bur yalla jaatal waccu ayam yalla deddi no fala ayam wa yalla wotu ku ci ay mbokam mu ci noppé ku ne jang fatih salatul fatih jang ayatul kursi def suratul ikhlas mu yaqul huwa allah faliq ak nas yurem ñent yalla def ci salatul fatih te yeyem nak mom al khalifa
yenn yalla faj aaje yépp yenn yalla faj aaje yépp yenn yalla saafara janguru yi ñi tawat yalla tek yalla teggi tiisi yi yalla wuñu njaqari yi yalla barkel ñu barkel liggey yi barkel xam xam yi barkel njabor yi ñi amul borom kër nim ko waxé yalla yombal len ko tay mu ci ñe gën ñe yalla defal len ko ko ñi bëgg ay am suxena amu ñoko yalla yombal len ko da jëñ ñu gën yan yalla faja jep nak ñaan yalla ñu fi yag ñu fi yag dajé yalla ñu barkélal yalla yokku lèr bi nak way fa tabarakallah ñu fat bañ faté na kelifa gën nak tabarakallah fuñu tollu ku nek ñaan mom gudi al juma toujours bayna xel ci suñu wasiyela mu ciiru adama gay diko yene ñaan yi ndax ci yene lay dalu wat bal bondé la dang ko ñaamu delu ci yow yenn yalla yok leeram momit tabarakallah yenn yalla yok leeram ci barzakh yal tass ñu ci barkem a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بلا والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الجن من الجن والناس بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قبل الله لنا بمعرفة فضله وجوده وكرمه ورضاه اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وقدمنا قوله وأقربنا علينا جودا وارفع سمعنا بأمر التقوى اللهم اقض حوائجنا وحوائجهم وحوائج كل المسلمين اللهم اسلم بولاية لا إله إلا الله جعلنا في حسنك بلا إله إلا الله وأمد لنا بالسر لا إله إلا الله إنك أنت الوهاب الكريم وفقني مرضاتك بلا إله إلا الله إنك أنت الرؤوف الرحيم اللهم ارفع عنا وعن المسلمين اللهم اجبر حالنا وحال المسلمين اللهم اصلح ولاتنا وعمر رواتنا بجاه سيد المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فاتحة من المنى بذليل